ñoo ko gisandoo fi ñu nekkoon di def suñu conférence de presse ci suñu plateforme bu bees bi ñu teg pour saytu ak yelleefu képp kuy sénégalais pare wuñu ci la police wala gendarmerie gaare seeni oto ci buntu hôtel bi ñu ko doon defee nii taxaw di ñu xaar ñu ñëw rek ñu ne coppet Ameth Ndoye yóbbu ko. kon ñun li ñu doon wax ci biir conférence de presse bi di ko leeral sénégalais yi leer na ci kanamu ñëpp dañoo bëgg sénégalais yi jot yi ñu ngi nii ci buntu hôtel bi dañoo gën di dugg ci suñu ay oto ñu ñëw jël Ameth Ndoye yóbbu te ñi ko jël war nañ ñu benn mandat takku ñu benn badge solu ñu ay trait ay punkal la yoo xam ni ñëw ak seen i pick-up gaare ni coppet Ameth Ndoye yóbbu ñu ngi koy wax sénégalais yëpp nag sénégalais yëpp war a mobiliser wu ñu jóg ñu faire face contre les dérives de ce gouvernement le gouvernement de monsieur Ousmane Sonko képp koo xam ne am nga benn éloquencité wala benn intelligence ci réew mi te xam ne fi ñu jëmee réew mi baaxul ñu ngi ci sa kaw tey Ameth Ndoye la Bougane Gueye Dany moom la ñu war a lijjanti le 30 bu subaa man lay doon wala keneen ak keneen. dañoo génn ci conférence de presse bi gendarmerie taxaw fii xaw ma ban oto la sax kenn xamul police sax kenn xamul gendarmerie jël Ameth Ndoye yóbbu ko.